أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal na ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool ni defal ndimbal bokkin dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an xaarisata bni wahbin radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul alaa uxbirukum bi ahli aljanna kullu daciifin mudacaf law aqsama cala allahi la abarah alaa uxbirukum bi ahli nnaar kullu cutillin jawaazin mustakbir muttafaqun alayhi xaarisatu bni wahb yàlla na yàlla dolli ko ngaram nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ne alaa uxbirukum bi ahli aljanna ndax duma leen xibaar waa aljana kay kullu daifin mutadaaf jépp aji doyadi ju ñu doya dal koo xam ne ku toroxlu la ku wàccee boppam suufe ol waaye ku mel ne itam ku ñu doya dal la di ko xeeb moom mu toroxlu ñu koy xeeb di rëy rëylu ci kawam di ndamu ci kawam fekk kookee kat law aqsama bu dogu woon giñ alallahi ci yàlla dogu ci mbir la abarra kon yàlla amal loolee nga xam ne dogu na ca ci mbaaxam alaa uxbirukum bi ahli naar yonent bi ndax du ma leen xibaar waa sawara ne kullu utillin yépp aji dangiiral jawaasin koo xam ne ab dajalaa kon la ba pare aay lool ca la muy dajale nga xam ne la nekk fa moom ci ay yoxoom daf caa nay waaye itam doon mustakbir kuy rëy rëylu di ndamu ci kaw nit ñi mel na xadis bi def ñuy jàngal ña nga xam ne waa aljana lañ te mooy ña nga xam ne ay jaam lañ yu doyadi yu toroxlu yu xam ne ay jaam rek lañ yàlla leen bind waaye mel na ñooñu nag dañuy rëy rëy seen kaw di ndamu seen kaw di leen xeeb ñooñee nag doon ñoo xam ne ñu toroxlu lañ fekk ñooñee kat waa aljana lañ ña nga xam ne la nekk fa ñoom dañ koo yëg di rëy rëylu di ndamu ci kaw nit ñi ay booleeg di dajale rek am ami àdduna te lañuy dajale itam aay ci lool nay ci xam ne duñ ca def lenn loo xam ne lu yàlla gërëm la ñooñu kat waa sawara lañ mel na xadis bi kon bokkee nañ ci dégg ne ab jaam dafay wàccee boppam xam ne jaam la yàllaa ko bind yàllaa ko sàkk moroomu jaam yi itam mu wàcce leen seeni wàccuwaay waaye bañ a ndamu ci lenn bañ a réeréelu ci kanamu kenn te xam ne soo ko defee rek yaa ngay génnee sa bopp ci cadre jaam yaa ngay génnee sa bopp ci cadre ne yàlla la bind yëkkati sa bopp rëy rëylu ci kaw nit ñi te loolee def lay yóbbe tàbbi ca kàmbuk sawara yal na yàlla defal tawfiq yal na yàlla defal ndimbal in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh